nag daayira bi moom dafa mel ni dañu nekk ci biir di liggéey waaye itam xas nañ ko féetali sëñ Babacar ba noppi bañ nañ ko ba siège baa nga ca këram kon nag moo ko moom pire nuy bëgg rekk di ci waxtaan ak yéen ci suba rek ci guddi rek maa ngi ci waxtaan ak Pape Malick mat na ñetti fan maa ngi ci waxtaan ak Moustapha ma ni ko rek moom daayira tarbiya la rek waaw daayira tarbiya la nan ci dugg rek def sunu tarbiya moo gën ndax tarbiya ku ko deful léegi da ngay tardé ku deful tarbiya da ngay tardé man maa la ko wax te loo xam ne sëñ Babacar ko moom dafa am ko ñëw naan nangam ma ni ko gis nga daayira bi ki ci gën a tuuti ku ko laal rek sëñ Babacar dal ci sa kaw waaw loolu mooy li ci nekk parce que du ko café maa ko xam nga mag mu toll ni man këriñ ñëw nii ci tarbiya laa nekk de yàlla xam na ko ci tarbiya pire laa nekk bés bu ne loolu kenn mësu ko gis naa koy wax Pape Malick mii bu jékkee bët yi xaw a xonq ñëw ma ni ko rekk muñ ko ndax boo rëbbee borom rek mu al ko waaw Moustapha mii bés bu ne bu ñëwee wax ma ni boo defal ni Serigne Cheybatu daan def rek moo ko waxee tawat mu ni naanal ndox bu sedd waaw doy na sëkk naanal ndox bu sedd rek te jàpp ci yàlla loolu mooy li fi ne waaye sëñ Babacar pire man xam naa ko da ngeen defee ni pour ma ñëw fi ni caaxaan parce que tarbiya la de te tarbiya rek a fi des nag tarbiya rek moo fi des tarbiya ak tarqiya moo fi des tabarkalla nu di ko def rek tey ñaanalante jàmm rek tey ñaanalaale réew mi jàmm yàlla defal nu jàmm ci réew mi yàlla defal nu jàmm ju bare bari ci réew mi